vidéo bi ma def nii nag man la concernant lépp la ma si wax rek man la concerné damay wax tuuti la jëm si Mara Niass def naa ñaari yoon si moom vidéo ma supprimer ko parce que dafa am patriote yoo xam te denn ma bàyyi yooyu bu si dugg si yooyu mais c'est juste pour attirer votre attention patriote ak ñeneen ñi nga xamante ne bëgg nañu Ousmane Sonko te fësuñu Mara Niass moom li mu jàpp moom en personne moom jàpp na ne Sénégal moom kese fee gis benn seetloo ay sorteem biñ fi jàppee pro dégg ngeen li mu génn wax avant loolu mu ne gis naa ñu jàpp pro jouru ajjuma ma di leen xamal lu ndaw rek bëre yaa na lu mu wax si pro rek comme période yi muy dund nii biñ koy arrêté yooyu fekk na loolu daf fekk xibaar bu mu yëg xam nga pour jàppam bi nga ko jàppam ni c'est programmé ñëwuñu nii rek naka fëtër déedéet c'est programmé 1 mois avant même bu ñu dindee barricade bi quelques jours rek nañ ko jàpp ñu nettal lépp loolu la yëg mu génn di si def sortie ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen lu mu mënul lim moo tax man mam xel dalul su moom la preuve du ma gis mukk état comme maanaam du ma ne sax état maanaam du ma gis ñi nga xamante ne ñoo la songo Ousmane Sonko songo Cheikh Bara songo ñeneen ak ñeneen ñu di ko songo mam xel tey na si moom xaw ma nag qu'est-ce qu'il joue bu subaa nga ne Pro mu ngi siy jafe-jafe ba ginnaaw subaa nga ne Pro dina génn incha allah dina nekk président ñun xam nañ loolu si kantunu yàlla yi yal na ko yàlla may bakken te gis naa ñi la ñaanal Ousmane Sonko na pataaral seen ab koñ na siw doo leen dégg si dara yemulaa leen sax fii ki su mel ni Cheikh Saliou moom na tekkaara fi mu toog di gis nag lu sore waaye yow chaque 2 jours 3 jours topp réseaux sociaux yi jël la Ousmane Sonko kañ moom li may gis wallaay maa ngi dax non Mara Niass bàyyi sa xel mi ngay fowe boo demee ba foog ne yow Sénégal ba Sénégal daj nga ne yow yaa fi daax a gis waaye yow nga yaakaar yow yaa daax yow kese yàlla gis billaay nax nga sa bopp Mara Ousmane Sonko ma xamal la dara laa xamante ne xamalaa ka woon la kay aar li kay aar période bu mu toll nii ba muy ñëw si moom boobu tolof yi yëpp dugg si loolu xam nañ ko te dañ kaa ñaanal yàlla incha allahu rabbi li si suñu kanam kenn mënu kaa tee am ñun xam nañ ba baax yoonu Pro xam nañ ko ba baax ñun patriote donc bul profité si kaw Ousmane Sonko ngir gën a am tur wala boog ngir gën a am ay clients pour seet d'accord ma si loolu fii laa fi gis ba wax rek nit gis na la ko raw na patta ak moom ay Sadio Mané maa waxoon day blessé si tànk nangam ak nangam mais loolu c'est facile donc dafa yomb seetkat ya ndaw yi baa demee man ne laa wax na ne lii ak lii day am mais loolu c'est pas loolu du grand chose loolu yàlla moom mayee loolu waaye baa yaakaar ne yow kese yaa mel noonu yaa ngeen nax sa boppa te am na ñu la dax gis fukki junne yoon ñu ngi na pataaral toog seen ab koñ mais yow chaque 2 jours génn di ñu bëgg rey bëgg la ngaa musu Pro bëgg am gën a am tur bëgg am ay clients si patriote yi chaque 2 jours maa waxoon li am na fii laa waxoon ne Barthélémy Dias du mas a nekk maire de Dakar say vidéo mu ngi fi ba loon jël vidéo yi li nga wax amul moo ëpp fuuf li nga wax mu am sur les 100% 80% xaw ma 70% li nga wax amul donc bàyyi caaxaan yi Pro nag mënuñu laa tere nga bëgg ko loolu tu es libre pour ça mais ngir yàlla ngir jëmmi Seydina Mohamed parce que waa APR sax ñu commencé yëpp di ñu wax naan ay
yéen Mara Niass leen yaakaar non non il faut nga arrêter loolu billahi Mara arrêter loolu bul yaakaar ne yow sa gis-gis li ngay gis yow kese yaa kaw la ko yàlla may baa defee loolu sa boppa nax naa sa boppa am na ña la dàq a gis fuuf am na ña la dàq a ñaanal Ousmane Sonko fuuf te kenn déggu leen rek lal Mara Niass rek lal